ah kon naa dafa war a gaaw jóge lii loolu nekk sax mënoo koo am instant yii yéen képp yéen dama la mag sàcc iPhone bi nga xam ne saa yi ba nga ko dóoree ba léegi kenn xamul kañ ko mais doo ko jaamu ci mooy loolu nga mën a jaay ko fekk maanaam ay 5000 2000 corona bi yàlla fi gaaw jóge waaye lii sonn waaw bàyyi ba kenn aw fekk di jéem daf daf yéeme na quoi ana mooy bàyyi ñaari téléphone yi laa dooroon fii bari fi dem xool téléphone bi ba nga ko dóoree ba léegi kenn mënu ko jaay dafa métti métti na la saa yi dëkk bi cool na de bàyyi. cool na kay. non ak li ñu dencoon suñu saak ba tey. mais saak bi ba léegi jaayaguñ ko de. bilaay mu ne gën nañ kaa am nii fu mu toll loolu quoi. booy saak bi booy mooy loolu de booy. lii lëmb àdduna bi. mais nañ ko jéem a jaay booy affaire de Dakar yooyu noonu ay géej waay côté yooyu noonu bàyyi. non jéem a am dara la kay bàyyi. am booy côté Pikine nga ko si rek. ndax yi saa amuñu noonu kii waay. waaw temps yii dañuy jox dara gars yi mooy loolu de gars yi dugg ci koñ bi de temps yi bàyyi. boo ñu jëm mais am na booy ma woon ne daa bëgg a jël saak bi quoi. buumi nag ñu ngi bàyyi xel de yéen loolu buumi ñu ngi bàyyi xel de mooy loolu quoi. non bàyyi loolu du dara bàyyi. waaw loolu naa ne ma ci. parce que yow loolu def fii est-ce que xam nga fii la. waaye Diouf ma laa xam fii. est-ce que xam nga fii la xam naa ko bu baax. da nga dof. waaye def moom. wàcce. wàcce ma. yow koy seet. ndax sama gars laa seet. sa gars yi. ñu ngi si biir ñu ne sama gars yi bandi. ah boo sama. waaw. wàcce ko coolu. mel ni sala jotoo ma Sadio Mané dara may Firmino dama jël si li ma moom yow la ma nangu ngul nga xëcc ci chaise bi toog soo mënu séntu fi ma nar a jëm kakatar na néega nga dina yàgg yoon what the fuck tey ma tas ki la bon lan nga foog loo jël si woon saak bi xam nga saak bi li si nekk li si nekk. waaw buumi la noo sari de bu la jàppee da ngay am problème. mooy loolu la dégg nga gaay yi suñ tur bu ko suñ tur. man liggéey ma lool. mais xam nga saak bu baax baax. Tabzo waaye. la gaaw bàyyi bulu. waaw est-ce que xam nga sax xam naa bu baax comme ni la sama gars yi waxee rek. waaw waaw bu dara ci yoon acca bismillah maa ko teree nii. ok. bon. xam nga da ngaa kon. bu baax. affaire bi jaaree nga ñu jox la. incha allah rabbi. ça va. booy yi mooy loolu de ñu yor moom wóor ñu mel góor kebe la ko de am kàddu ñaar gasu la ay doole baaxul ak si ku mu mën a doon dëkkandoo yi fonkal seeti yàlla bu ñu moom ana jàmbaar yu mag yi borom alal yu bare borom xam-xam yu rëy ne kenn nekkatu doole du wéy boy gis ngeen li ma gis ba xaar paa ko xool paa booy bi moo loolu daa mel daal oh boy gisuma ko ay non garaaw loolu amul problème da nga ko góolu